mboolem banque yi mu tudd dañoo war a rembourser Sénégal Abdoul Mbaye mooy Sénégal da ngay def loo xam ne day jubati mu yomb lool ci yow mu am ñu la ciy dimbale. naka la xel mën a jàpp. ñu taxawal fonds secret boo xam ne assemblée nationale du ci xam dara. ba mu mët ñetti téeméeru milliards. at bu nekk juróom benn fukk milliards daal ci juróomi at. fonds secret boo xam ne ëpp na li président di yor ci fonds secret ci caisse noire. jëbbal ko ministre des finances ne ko lu la neex def. ak leneen ak leneen ak leneen naka la ñu mën a toog jël alal yóbbu ko ca banque ya ndax bëgg a làq liñ ciy jaay. jaay ko ba noppi daal di indi régularisation loolu feeñ na itam di ma ko waxee sànq technique yooyu technique blanchiment la blanchiment d'argent. loolu dafa war a dagg te képp ku ca bokkoon war nañu yoon war na dal sa kaw te nag soxlawuñ ñu ci indi coow. nañu xóotal mbir mi ba xam képp koo xam ne am na loo ca jëf ñu déglu la justice daal di jàll. jërëjëf am na waajoo xam ne mi ngi bind lu bari xam naa ni dama koy dimbale rek nee na sooy bu may ma benn karaw karaw man boutique moom. coqatil rek. ah coqatil jox ko. non diw karaw la. diw. boutique bi Assane responsable te boutique bi day am cour des comptes année bu jot. waaw. man nag léegi kon da ngay jokkoo ak Assane. déet mu jokkoo man kat nekk mu jokkoo ay 78 426. 66 77. 78. waaw joxaat ko. 426 66 77. kon mu jaar foofu. waaw bu dee Aïssa wax ak Aïssa dina ko expliqué. dina ko expliqué voilà kon boog jërëjëf kon cheikh bi mi ngi noonu kon Assane nee na nga jaar ci numéro boobu bu ànd ak dogal borom bi dégg nga li Abdoul Mbaye wax. Abdoul Mbaye nag daf mel ni waxuñu ko carrément mais loolu la bëgg muy lépp lu ñu fiy def responsable di Macky Sall la woon. waaw Abdoul Mbaye de son yi man de bu ma demoon bay wax lii dinaa taxaw ni réew mi de fii mu toll lépp lu si problème responsable ñun la. ñun waaw pourquoi ñun. moom moo doonoon na fi premier ministre bu Sénégal. yàgg na. waaw yàgg na comme waaw doon na ko rek ànd ak président Macky Sall liggéey kon lépp loo xamante ni jiiñ nañ ko Macky Sall moom it dasee ñëw taxaw di si ci la. kon daa waroon na wax dañ ñoo war a woo ñu leeral loolu la waroon a wax. waaye wërta génn jéem a saraxe président Macky Sall wala mu koy jéem a bëmëx di jéem a taxaw moom fi mu war a taxaw. wala mais est-ce que bëmëx la. déedéet bu naan ay li xew si réew mi moom la ñoom la daa war a wax lu xew si réew mi ñun la. moom Abdoul Mbaye. waaw mais Abdou nag xam nga Assane yàggoo ko dégg ci détail de. yàgg ma ko dégg si détail bañ a gaa. ci nguurug Macky. day détail kay. non ci nguurug Macky la comme Abdou jël na lii looloo gën a dangereux. non comme jël na lii def na lii. bu kuy jël di wax pat ku koy yëg. Abdou Mbaye mi xam na ni bu ñu audité Macky Sall moom mi bu ñu ko audité day pëtax. Abdou Mbaye mii moom xam na ko. mais mosuma dégg fu ñu ne rapport jàpp na ko mosuma dégg Abdou Mbaye yow ab premier ministre bu rapport di jàpp yombul de. waaw. lu tax premier ministre boo xam ne rapport a ko jàpp si li mu doon premier ministre yombul. lu tax loolu di am. non da du yomb rek. dañuy protéger seen bopp. waaw dañuy protéger seen bopp et puis dañuy am foo xamante ni fa la affaire yi jaare di ñëw mais bépp premier ministre bu ñu bëgg a daane fii réew mi mën nañu laa daane comme ku mas a doon premier ministre nguuru président Macky Sall ak koo mën a doon yeboo nga dal te teey. waaw. kon jërul ba max Macky. jërul bu max mag jërul ji max kenn taxawal yow nga wax li nga xam si xam-xam jàpp sa bopp. te boo mënee défendre président Macky Sall nga défendre ko te xam ne lépp lu mu doon yéen a ko ànd. beneen bi it moom it wax na nee na nañ jaay avion bi ñii niñ gundaandaat dafa yomb. ah wax na ko wax na ko moo ko wax moom Abdou Mbaye seetaan naa ko mu ni avion bi dañ ko jaay réew mi dafa metti ñu dugal ko ci réew mi te ñu wàññi seen trait de vie bi nga xamante ni nekkee nañ ko. waaw. kon kii Abdou bàyyiwut kenn. Abdou bàyyiwut kenn Abdou doon maase ne di dóor rek xamul fu muy dóor na sax ba dóor boppam te yóbbu ko avion bi nag kenn du ko jaay. waaw moom may lam yor bu fekkee bëgg na réew mi na sa yëkkati mu jox ko waa réew mi moom Abdou Mbaye. Abdou lu mu yor Abdou yorut di. yor Abdou Mbaye ku ko gën a yor fii. Abdou Mbaye mi Abdou Mbaye mi ku gën a yor Sénégal yeewoowu fi. waaw loolu xibaar la ci man. xibaar la bu rëy. Abdou mi ma yaakaar ñàkk a yor ku gën a yor yeewoowut Sénégal. bu fekkee bëgg naa jàpp réew mi ne yëkkati xaalis jox réew mi mën a dem mais taxaw naa na jaay avion bu ñu ko jaayee mën nañ ko lekk si benn dégg naa nag fonctionnaire la banque ci banque la doon liggéey war naa mën a yor kon. waaw yor na de daal li ma wax xuma lu mu doon liggéey waaye daal en tout cas ku ko gën a yor yeewut Sénégal nañ jaay avion bi ak yeneen tuuma yi muy yëkkati di ko teg si ay ministres rek yooyu yëpp jëru ko xam nga fi nekk ni tolluñu si politique dañoo toll si
réew mi nan la ñu mën a fexee ba mu dox ba jiitu si réew yi Afrique yi mën naa ne loolu nag li koy mën a nekkal mooy képp ku bëgg réew mi tamit dëgg nga ñëw taxaw ci ni nga sa mën a taxawee moo xam wax ju rafet jooy wax la moo xam ay conseils yooyu joxe la moo xam sa alal nga yëkkati ko joxe ko mooy xam looy digal gars yi ñu def ko mooy xam looy encouragé pour ñu gën a liggéey waaye nekk fi nañ jaay léegi nañ def li loolu doxul mais léegi est-ce que loolu du solution bu président di tukkeeti ñu dugal ko ci avion yi nit ñi di dugg daggal ko business class dégg naa sa gars yi naan 3 millions xam naa cher na lool xaw ma kañ la àgg foofu 3 millions mooy fan business class benn place la ci biir avion boo xam ne bu la neexee tëdd bu la neexee maanaam nelaw sangu waaye yaa gars yi àggandoo rek yéen a àggandoo moom ok jël gars yi nee na 3 millions léegi cher na léegi na yokk gi gaaw na lool mais ñu dëggal ko business class mu dugg ci avion yi dem tukki ñëwaat ginnaaw yaa gars yi àndandoo daal jëru ko avion daal yàlla may nañ ko pare moom mii ba président Macky Sall yi jaay jënd avion bi ñoom ñaar ak ñoo fi nekkoon non boobu fekk na nekk fi de kañ la bi mbay mi yéeg si avion Macky Sall bi ba taay nga ni ma non bi mu Macky jënd fekk na mu wàcc yéeg na ci bi da Macky koo da koo ñam mu neex muy nañ ko jaay yéeg na si non Assane nag da ngay saboot ñam na si de yéeg na si de ah oui ok Ndiogou mi ngi ne Assane voilà